Iblis am na lu mu bëggoon ndax xef na ba génnee Adama àjjana léegi Adama ak njabootam ci àdduna la ñuy dund te foofoo am soxorante yàqalaate ak yeneen yu bon. nan la Adama ak Awa di mën a dundee ci àdduna boobu nan la ñuy def ba jur ñi nekk ci àdduna bi yépp est-ce que tamit Iblis da leen di bàyyi wala day konne di leen topp ba tey. nee nañ nag Adama bañ koy wàccee ñoo ngi ko wàccee Inde Awa ñu wàccee ko Màkka ñoom ñaar ñu tasewaat am ay doom yu bari jur nañ ay góor yu bari ak ay jigéen yu bari waaye ba léegi Iblis moo ngi fi di ootal Adama ak njabootam te commencé na jëf lu mu waxoon ak yàlla. Adama nag mu ngi jooy ba tey di fàttaliku bàkkaaram si la Jibril wàccee ñëw ci moom ne ko Adama lan moo tax ngay jooy ba tey Adama tontu ko ni ko Jibril bàyyi ma jooy ndax bàkkaar bi ma defa rëy dama tooñ suñu boroom. si la Adama commencé wax ak yàlla xanaa du yow yaa ma bind ak sa loxo yàlla tontu ko ni ko waaw Adama. yàlla xanaa du yow yaa sujjootal malaaka yépp pour man waaw Adama. yàlla bi ma tiitsoolee xanaa waxoo ma woon ni na ma suñu boroom yërëm waaw Adama. yàlla su ma tuubee ba pare rëccul ma def est-ce que dinga ma delloo àjjana yàlla tontu ko ni ko waaw Adama. si la Adama jotee ay kàddu suñu boroom yàlla nangu tuubam jéggal ko ndax kat moom mooy kiy jéggalaate boroom yërmande. ci situation boobu yàlla daf ñoo bëggoon jàngal ñu ñii di doomu Adama que bés mun nañoo ñu def bàkkaar képp koo gis mun na def erreur segam suñu maam Adama moo fàtte ba def bàkkaar waaye ñi gën ci ñun mooy ñiy tuub baalu yàlla te duñ ko defati. def comme Adama ndax jooy na rëccu na te xam na ni def na bàkkaar. même bu fekkee ne Adama fàtte na weddi na te def na bàkkaar waaye nit kese la te nit matul waaye nit bu tuubee baalu yàlla daf koy baal. Adama noonu la continuer di dund ci àdduna waaye xelam lenn moo ci nekkoon mooy lan mooy dellu àjjana ndax képp ku ñam ne xaayu àjjana di nga fa bëgg a dellu. Adama ak njabootam ak Iblis ak njabootam ñoo ngi dund ci àdduna te ñoo ngi gën a bari soxor ak commencé na waaye yàlla wàccee na ay téere te yónni na ay yónnente si la yàlla ne bu fekkee dafa am sama yónnente bu ñëw ci yéen képp ku ko topp doo réer te doo sonn waaye képp ku ko toppul di nga sonn torop. suñu maam Adama amoon na ñaari doom mooy Xaabil ak Xabil saa su Awa daan wasin day jur ñaari seex benn góor ak benn jigéen te góoru benn wasin bi mooy takk jigéenu beneen wasin bi jigéenu benn wasin bi tamit góoru beneen wasin bi moo koy takk. waaye benn bés ñaari doomu Adama ñoo xuloo ndax benn jigéen mooy Xaabil dafa bëggoon takk benn jigéen te amul droit bi ndax ku jigéen kooku Xabil moo ko waroon takk ci la Xaabil ñëwee wax Xabil man kii laa bëgg a takk. Xabil tontu ko ni ko waaye Xaabil kii du pour yow pour man la yàlla moom ko jagleel comme que ñoom ñoo déggoowuñu di xuloo ci loolu si lañ demee gis seen papa Adama pour mu àtte leen. si la leen Adama ne na ku nekk si yéen ñaar am lu mu may yàlla maanaam sacrifice te ki nga xamante ne moom la yàlla di nangu mayam koo koy takk ku jigéen ki. si la ku nekk si ñoom ñaar am lu mu maye yàlla lan la ñu maye Xaabil moom ay tool la yore woon te amoon na ay ñax. si la jëlee ñax mu gën a bon ci toolam yi présenté ko pour may ko yàlla. Xabil moom ay jur la yore woon si la jëlee kuy bu gën a mag ci gétt gi présenté ko pour may ko yàlla. nii lañ daan maye li ñuy présenté yàlla dañuy maye si catu benn montagne si noonu benn bulu xal wàcc ci asamaan si lakk maye bu yàlla nangu si la yàlla nangoo maye Xabil. bi Xaabil gisee loolu dafa gën a mer si la jéppee Xabil jéppi na Xabil ndax koo koy takk xale bu jigéen bi. jéppi na Xabil ndax kooku la yàlla nangu mayam bàyyi ko moom jéppi bu mu jéppi Xabil poussé na ko ba mu dig ko ni dina ko rey si la ne Xabil yow naa la rey. allahu akbar kenn mësul def crime bu mel noonu si njabootu Adama kenn si njabootu Adama mësul xalaat lu mel noonu ba mu des Xaabil dafa jéppi woon ba pare eenal Xabil ba bugg ko rey. si la ko Xabil ne defal lu la neex waaye yàlla sama may la nangu ndax yàlla ñi yiw rek lay nangul. boo tàllalee sa loxo ci man pour rey ma duma tàllal sama loxo ci yow pour rey la ndax ragal naa yàlla suñu borom te bëgg naa nga dem ak bàkkaaru rey ma ak say bàkkaar su boobaa yu yaay bokk si nitu safara yi loolay payum ñu dëng ñi.
te soo may jéem a rey du ma sax jéem a résister defal lu la neex te di nga bokk si nitu safara yi te pour man su boobaa incha allah yow yaay yenn bàkkaar yi ma mës a def yépp te yàlla dina ma baal keroog yowmal xiyaam. si noonu xolu xaabil di bëgg a toj ndax jéppi ak een bii gën a yokku bi mu am ci xabil. benn bés si la amee occasion bi ban occasion xabil mi nga xamante ne sàmmkat la woon benn bés dafa guddee àll te ñibbisiwul si heure bi mu daan ñibbisi Adama toog na xaar ba sonn gisu ko lan moo tax ñibbisiwul ba tey si la Adama yónnee xaabil pour mu dem seeti xabil si la xaabil mi nga xamante ne xol bi een moo si fees ak mer demee seeti xabil seeti na frère am si désert yi si diggante montagne yi ba gis ko si la ko jegee nànk fekk mu tëdd di nelaw occasion baa ngi noonu pour rey ko ginnaaw bi mu ko diggee si la seytaane commencé di daw si deretam di ko insister pour mu rey ko loolu lay doon premier crime ci àdduna mooy crime mu rey nit crime bu gën a yées bu nit mën a def moroomam ci la xaabil jëlee nga ne maamu xeer mu bugg ko rey waaye xamul lu muy def ndax amul benn nit bu mës a def li ni mel si la jëlee nga ne maamu xeer bi mu sànni ko ci boppu xaabil si la tojee bopp bi rey ko si saasi si la toogee commencé di jooy naan nan laay def ak néew bi fan laa koy def si la yàlla yónnee benn ceeli foofu ceeli bi gas ci suuf si am lu mu jël dóol ko ci biir ba pare suulaat ko yàlla dafa bëggoon woon xaabil nan lay def ak néew bi depuis boobu nag saa su nit reyee fii ci àdduna benn partie wu responsabilité rey mi xaabil doomu aadama moo koy gàddu ndax moom moo njëkk a rey nit fii ci àdduna. aadama dund na ak doomam ak njabootam yi gën a yokk ci àdduna nee nañ aadama dund na lu toll ci 1000 ans te jàngal na njaboot gi diinewu yàlla fàttali leen tamit ni ñuy ñaanee yàlla. ci jamono boobu ñi nekkoon ci àdduna bi yépp dañoo booloo woon ci gëm yàlla njabootu aadama di gën a yokku góor bu nekk di takk jigéenu beneen wasin njaboot gi di gën a tas ci àdduna bi ba moment bu aadama sasee doom ji di siit pour mu jàllale te fàttali njaboot gi message yàlla mu màgg bi ci la siit resee loolu ndax aadama commencé na sonn te moo ngi màgget feebar tëdd ci lalam di xaar deewam waxtu dem baa ngi jege si pour aadama nekk yonente bu njëkk ci histoire humanité fin suñu papa suñu maam aadama alayhi salaam ñun ñëpp ay doomam lañ moom mooy bàyyi ñëpp nekk nit bu njëkk bu yàlla sàkk ak loxoom ba pare màggal ko su jootal malaaka yëpp pour moom dugal ko àjjana ba pare wàccee ko ci àdduna léegi nag deew moo nekk di jege si nan la yàlla di jëlee ruuhu aadama nan la yàlla di yónnee ay malaaka ci àdduna pour ñu jàngal doomu aadama yi bu nit dee nan lañ koy dajalee te aadama bu fi nekkatul mbaa ñi ñi dañ booloo di continuer di jaamu yàlla ba tey loolu la ñuy gis ci partie bu mujj bii di ñëw incha allah. Adama ak Awa lii moo nekkoon partie 4 bi bu fekkee neex na la bul fàtte nga aimé vidéo bi partager ko ak sa xarit yi ndax ku nekk war na xam jaar-jaaram. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga ko am sa YouTube directement wasalaam.